Bonsoir. Je suis très heureuse et émue d'avoir l'honneur de prendre la parole au nom de mes camarades à l'occasion de la cérémonie de remise de diplôme de notre promotion. En effet, cette journée n'est pas comme celle des autres. C'est une journée dont nous nous souviendrons longtemps, à laquelle nous repenserons certainement avec nostalgie. Elle marque en effet la fin d'une période de notre vie que nous avons eu la chance de partager. Faut-il rappeler, nous avons bénéficié d'un programme de formation d'un an en couture financé par Go Campagne qui nous a permis d'acquérir des compétences favorisant ainsi notre réinsertion socio-professionnelle. Ces moments passés au centre furent denses non seulement en apprentissage mais aussi, bien sûr, en émotions fortes, en rencontres. Et dans cette ambiance de stress et de compétition, de travail et d'effort, au lieu de jouer la carte de chacun pour soi, nous sommes serrés les coudes, nous sommes restés solidaires. Nous pouvons être très fiers de ce diplôme et de notre formation qui nous donne un atout important pour notre insertion professionnelle. Nous en remercions tout d'abord M. Issa Kouyaté ainsi que nos partenaires et toutes les personnes qui se sont rendues disponibles au cours de notre cursus. Nos remerciements vont également à l'endroit de M. Baka qui a toujours été à notre disposition. Merci également à l'ensemble du Maison de la Gare. Ça fait maintenant une semaine que je suis arrivé. Je voulais remercier toute l'équipe qui nous a accueillis. Je voulais remercier tous les gens qui dédient leur temps et avec beaucoup de passion pour faire ce qu'ils font. Donc personnellement, je voulais remercier Issa pour nous accueillir chez lui. Je voulais remercier toute l'équipe. Alors je vais pas les nombrer parce que je vais en oublier, ça va peut-être gêner. Mais merci beaucoup à tous. On a été reçus de façon exceptionnelle. On espère avoir apporté le peu qu'on a pu apporter en une semaine, mais c'est un grand merci en tout cas à tout le monde et passez une bonne soirée. am na si ñoo xamante ni comme ni ñu ko waxee mënuñu woon ñëw mënuñu dara tamit nit nga jàngal ko benn affaire rek loolu rek war na ci fierté la quoi loo xamante ni comme nas puso rek fierté la ba mu dem nag ba mun dagg mun ñëw teewul day gën a perfectionné wu ba tey mais am na lu bëri loo xamante ni mënoon ko seen bopp te mënuñu ko woon déjà ñoom ñoo ci am contenté mais plaisir bi yëpp ci man lay ñëwaat quoi parce que man bëgg naa tey gis ñoom ñi ñëpp ñu dem chaque jour am na koy wax ñu dem ba am seen ay atelier peut-être mën nañu bañ a exercer fii en Afrique sax di exercer Europe wala feneen quoi comme man ni ma koy defee quoi parce que man nekk naa jeune mais peut-être xëy na fi ma nekk Ndar di liggéey xamuñu ma mais en dehors ñoo ma xam loolu day am quoi mën nga nekk fenn di liggéey mais boo génnee ci sous-région bi man peut-être xëy na man sama kii foofu la gën a mën a kii quoi parce que li may def ci ay défilé lu si ëpp ci sous-région bi laa ko defee quoi defee wu ma ko fii quoi au niveau Saint-Louis fii nii. xew-xew bi moo doon que dañu doon daanaka promu ay jeunes yoo xam ne dañu doon def lii di poulailler ak ñaw ci diggante boobu nag bon xawoon na metti tuuti ci ñoom mais formation bi jàll na ci jàmm parce que tàggat nañ leen am nañu ay moniteurs yoo xam ne vraiment jàppale nañ leen ba vraiment génn nañ ci jàmm loolu lañ leen doon féliciter tey pour jox leen seen ay diplôme mu nekk lu am njëriñ ci xale yi parce que xale li nga xam ne dafay am njëriñ ci moom mënu ko xam ñi leen yor ñoom ñoo ko liggéey ñoom ñoo liggéey pour que xale yi xam ne ñun li ñuy def nii lu am importance la parce que ñi leen yor muy seen moniteur ñoom ñoo leen wan ni yoon bi nii la parce que ñun fii lañ jot a jaar ba am li ñu am donc loolu moom moo doon exemple bi pour wane ni tamit jeune boo ko toppatoowee mu dem boo ko toppatoowul mu toog donc c'est ça toi yow yaa war a jóg ci moom pour mu nekk donc pour mu nekk bokk ci société bi il faut que nga wan ko ni yow da nga bokk ci société bi sinon rek du mën a dem te ñun nag loolu lañ fi nekkee woon wane xale yi naka la ñuy def pour bokk ci société bi te yaakaar naa ni am nañ ci yaakaar ni ñoom fu mu nekk ni xam nañ ni léegi ci société bi lañ bokk. bon parents yi dama leen saytu tuuti ci benn affaire di leen wax ni découragement baaxul ci parents yi parce que souvent les parents yi dañuy découragé ci nekk nu xale yi dañuy gedd te loolu ñuy def daanaka du yoon gaa métti na trop pour que parent am sa doom mu war a tekki ëllëg war la jëriñoo war a ñëw ci yow war la jàppale
parce que bis dina ñëw nga dootoo mënati da ngay tële sa doom war la ci jàppale ba pare sa doom di choisir di tànn yoon boo xam ne du yoon bi gën ci yow donc parents yi fi mu nekk nii am nañ xel bu dal par rapport ak li nga xam ne moom la ñu commencé woon ci début bi parce que début bi c'était difficile dafa metti woon ci parents bi pour mu comprendre que ni ñun lii la ñu bëggoon def ci xale yi mais fi mu nekk nii parents yi satisfaire nañ seen bopp yaakaar nañ ni xale yi ku leen bàyyi ñu dem te danañ dem parce que ñun duñu bàyyi. Donc cette cérémonie s'agissait de finaliser la première promotion de l'aviculture et de la couture qui était juste mentionné pour en fait 1 an de travail très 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 difficile pour les jeunes mais qui ont finalisé leur formation en aviculture et en couture. Donc c'était une promotion assez complexe comme que je dirais parce que c'était juste un défi que Maison de la Gare a relevé à travers Go Campagne. Donc par rapport à leur financement, il s'agissait de vraiment donner une formation technique en matière d'aviculture et de couture pour que ces jeunes-là puissent finaliser leur programme en l'espace d'une année et se professionnaliser avec l'appui d'une machine et aussi l'appui d'un microfinance pour ceux qui font l'aviculture. Et ça a été assez difficile pour eux, ceux qui le faisaient, mais tant bien que mal, ils ont réussi à finaliser leur formation et recevoir leur diplôme et en même temps un matériel d'accompagnement tel que des machines, mais aussi peut-être bien pour ceux qui font l'aviculture, un financement, un microfinance pour poursuivre leur formation. Les jeunes garçons sont au nombre de 13 et les filles sont au nombre de 34. Donc pour l'aviculture, ils sont au nombre d'une vingtaine qui sont juste sortis. Toujours dans ce cadre-là, parce que Maison de la Gare en fait est spécifiée sur le développement durable de la petite enfance. C'est-à-dire nous faisons un suivi, la recherche, le suivi et l'accompagnement des jeunes. À partir de 5 ans, les enfants commencent à venir ici et nous les suivons jusqu'à leur âge adulte. Donc voilà ce que nous faisons. Aujourd'hui, c'était juste pour les adultes, les jeunes adultes, comme qui dirait, qui devraient sortir. C'était la première promotion. Et le suivi va continuer à se faire, bien sûr. Ils viennent de finaliser leur projet en aviculture et en couture, mais il y aura aussi un suivi qui va se faire pour que le professionnalisme puisse vraiment voir son bienfait. Et qu'est-ce que le message fort que vous avez lancé? Le message fort est que ne jamais se décourager parce que tout jeune a besoin d'être suivi, tout jeune a besoin d'être accompagné et tout jeune a besoin aussi de recevoir ce que tous les autres jeunes reçoivent. Pourquoi? Parce que en matière de discernement, il est nécessaire vraiment de toujours se comporter devant un jeune en respect, c'est-à-dire un respect mutuel doit agir. Donc pour chaque personne dans ce monde étant jeune a besoin d'avoir un respect mutuel. Et là, le jeune, il va se comporter en adulte. Et c'est notre slogan. L'idée, c'est de donner aux jeunes une chance d'appartenir à la société et de veiller à sa propre vie, sa vie future, mais aussi de se dire que bon, je suis assez important et parce qu'on me l'a donné. Donc c'est pour cela que nous sommes là et nous représentons la société aujourd'hui. Donc la vie professionnelle est ouverte chez nous et nous allons continuer. Donc tout se fait dans le respect.